بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكو دارا جي نيو لين دي نيو غنغا رافيت نيو غنغا تيد نيو مو نيو بالاسلام di yalna jamu yalla ak yermandem ak barkem sa mbartum sen kaw ganaw lolu ñu fasiyene dal ben téré bu bess comme niñ ko yeglé won ci bir daara ji mu nek téré bo xamni itam bu am solo la bu jara jangat la lam lambo itam ñu war ko jëfé téré bobu jëm ci ak yi nga xamné ki di yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam amna ko ci xet bi way nak ci léralu téré bi di alquran ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam muy huququn nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala ummatihi fi dawil kitab wa sunnah mu nek téré bu am solo xamne xawna yaatu waye nak ñu ci def ndank rek di jël ndank ndank li olaf yi da wax ne tep tep mo gën yu reet su ko defé dal ñu ci and ndank ndank di jël bind liñ ci jël itam ñukoy jema setantan waye tam andak diko jëfé ndax ghayatul ilmi mom moy al amal objectif xam xam moy jëfé xam xam ab moyen la rek du fin wa ab moyen la rek wa moyen bobu nak ca lam la wara yobbe moy li di jëfé su fekkenté ne yobbe wu la ci jëfé nak da naka da ngay bëgg mel ni nga xamne mom la yalla subhanahu wa ta'ala melalun yahudiya mu melni mbam mo xamne dal dafa seuf ay téré rek nga xamne du am lenn lu ko ci jël ñu ab diisa ay rek to ñaarel ba yitam da fay nek lay sa kaw yawmal qiyam da xam xam mom imamu nek hujjatun lak aw hujjatun alayka ben mu nek lay ñel la rek wala mu nek lay bo xamne da fay dal sa kaw kon yu melni téré yi suy koy jang lam lambo dañu wara gorgo lu xënte woko bu baax jëfë ko borom téré bi nak fi la tambalé téré muqaddimatul muallif nga xamne mom la jital muy introduction ci lañuy tambalé ñu nitam وإن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليزهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أرسله بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى وأرشد به من الغي وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا فبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين من ربه صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مونغي تاملي سي سانت بروم بي سبحانه وتعالى إن الحمد لله ليك مولم حاجو تانت ييب ادي سخلا لله نيال يالا سبحانه وتعالى nahmaduhu ñung koy sant mom borom bi subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu
di sakku ci mom ak ndimbal di dimbanduko ci mom borom subhanahu wa ta'ala liri al isti'ana nak moy al i'timadu ala Allah ta'ala fi jalb al manafi' wa daf' al madar ma' siqati bihi fi tahsil dhalik moy wëru ci yalla subhanahu wa ta'ala ci bijjili di ay njariñ waye tam jëñni di ay lor and ak confiance bu mut seuk ak kolite bu mut seuk ci amal lolu mune wa nastaghfiruhu ñu ngi sakku ci mom itam ak ñeegal ñu ngi sakku ci mom mu jéggal ñu suñu bakkar ndax doomu adama kat dafa war de sax ci jéglu borom bi subhanahu wa ta'ala waye tam di sax ci diko dimbandiko ndax borom bi subhanahu wa ta'ala su ko dimbalewut rek amul lenn lu mëna sotal waye tam comme ay bakkar kat lañ comme niko yenen bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ñun ñepp ay joom kat lañ ay bakkar kat lañ waye ki nga xamne mom mo gën ci ñi nga xamne ñom ñoy bakkar kat yoy ak joom kat yoy ñi nga xam ñom ñoy jéglu jéglu ñi nga xamne dañuy jéglu kon ñi ngi jéglu sun borom subhanahu wa ta'ala ci recce ak bakari waye tam wa na'udhu billahi min shururi anfusina ñu nguy muslu ak lakk ci yalla subhanahu wa ta'ala ci sunu ayu bakkan ndax yalla subhanahu wa ta'ala rek mom moñu meuna mussel mom moñu meuna muccel nga xamne ko lakk ci mom raw nga comme ni nga gis soy door ben xele da fay ndaw jëm ci ko xamne da fay yaakar ne su lakk ci mom rek nga bayiko kon itam ñun ki nga xamne mom meuna dugg sun digënté ak sun ayu bakkan ak sunu ñaawteefu jëf muy kenn yalla subhanahu wa ta'ala kon nañ daw laq ci mom mu mussel ñu ci sunu ayu bakkan waye tam ak sunu ñaawteefu jëf kon mo nga ñu ngi musslu ci yalla subhanahu wa ta'ala ci sunu ayu bakkan waye tam ak sunu ñaawteefu jëf une kep ko xamne yalla subhanahu wa ta'ala gindé nako amul kenn ku mëna sank waye kep ko xamne sank nako amul kenn ko xamne mën nako gindi doomu adama bi nak yalla subhanahu wa ta'ala daf ko yenké wal ñaar muy ak mbax ak ak kacior daf ñuko moñale fa alhamaha fujuraha wa taqwaha daf ñoo moñale ilham ñu liri ragal yalla way ak ak kacior ñaar yoy nek ci yow nak bo ci cultiver rek mu jall bes bo fetter lo ba jeng ba yalla subhanahu wa ta'ala jengal sa xol amul kenn ko lu meuna gindeeti ci kaw suuf waye sew gor gor lo jema jup jema teggu ci raay bi jema dundal ragal yalla go nga xamni yalla dafa ko moñalal yalla subhanahu wa ta'ala gindel la tek la ci yoon bi tusu lo gindee tek la ci yoon bi amul kenn ko xamne meuna la gindi meuna la sank gis ngeen yenen bi sallallahu alaihi wasallam nim xerewon ci abu talib ndax abu talib defendre nako lu upp 40 ans ba nga xamne yenen bi sallallahu alaihi wasallam nek na xele bu ndaw ci juroom ñettelu atam ba bañ ko yoni ba gannaaw bañ ko yonne lool yep abu talib nek di top to yenenbi sallallahu alaihi wasallam biñ ko yonne mu koy défendre ci ay nonam yenenbi sallallahu alaihi wasallam amul ñewent ci mom lool bëggul mu dugg ci l'islam ba nga xamne bimu démé bay nek ci ay sukurat sax yenenbi sallallahu alaihi wasallam daf ko doon wax ne wax la ilaha illallah wal batu la ilaha illallah mu nek baat go xamne dina la meuna mussel yowmal qiyam way ay andando yu bon ñom abu lahab ñom abu jahil nan ko atarqabu am millati abdul muttalib ndax da ngay sip da ngay bañ liri dine abdul muttalib ba nga xamne momit ci ak jombul mu faatu ta lol yalla dafa wax yoni nda muhammad sallallahu alaihi wasallam lako innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha nekut ne yow ya jubal kula neex dedet yalla subhanahu wa ta'ala mom mo jubal ko neex andak yoni bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam amun yene ak xer ci mu jub yalla neena ko jub ne ko solo ko muy hidayatu tawfiq hidayatu tawfiq ci loxoy yalla subhanahu wa ta'ala rek la nek kum ko jox nak amul kenn ko la meuna sank hidayatu dilal nak mom mo nekkon ci yoni bi sallallahu alayhi wasallam ak kep ko xamne top nga ci yonam yi nga xamne mom la jaaron di wote ci li di dinul islam muy tektal la yon bi
wan la yoon bi nga xamne mom ngay jaar ba am ngeurmande borom bi subhanahu wa ta'ala way tam wan la yoon bi nga xamne mom ngay moytandiku pour do dem li di sawara lolo mom yoonen bi sallallahu alayhi wa sallam yalla xamalon na ñu ne mom daf koy def muy li di hidayatu dilal wal ngal hidayatu irshad wa innaka latahdi ila siratin mustaqim kom num ko waxe ci alquran Mune wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la Mune ma ngi gem toy deugal toy fas ci sama xol di ko tuddu ci sama lammeñ muy amul benn bur buñuy jaamu ci deug jaamu nga di jari ñak ga jaamu nga di lor ko tudd Yalla mom dong la sharika lahu deet bokkale di ko ñeel mom borom bi subhanahu wa ta'ala da ashahada moy saxal ci lamagne bi xam nga asaxala ci xol bi dang koy saxal ci xol bi waye nga tuddu ko ci li di lamagne bi xamne mom ashahada fuñ ko waxe rek moy ikhbaru amma fi qalb lolou nga xamne mom nga saxal ci sa xol gem ko fas ko ci sa xol nga feñal ko ci tuddu ko ci lamagne bi lolou moy ashahada kon nit ki dafa wara gem ci xolam fasne amul benn bur buñu jaamu ci deug jaamu ga di jeri ñak ga jaamu ga di lor kudut yalla to yalla momu itam daf ko wara wetal ci jaamu bob to xamne yalla subhanahu wa ta'ala amul ab dendando wara su ko dendale ak len ci jaamu bob digam itam ak deugul ak fas ci xolam di ko tuddu ci lammeñam waye itam andak ci ri di ko jafé ndax lola rek du doy so fasé ci sa xol tuddu ko ci lammi ñi tam cër yi dañ ko wëra jëfé ci ne lan ci ne muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu jaamu yalla la wa rasuluhu ak ndaw jaamu yalla ak ndaw limu kawé kawé ay daraja ba nga xamné borom bi subhanahu wa ta'ala dem na ba giñ ci mom ci alquran and ak lolu yépp ab jaamu yalla la di ndaw du tax mukk ñu tek ko place yalla abadan waye ab jaamu yalla la di ndawam lo xamne daf ko tan ci bir minde fi geeneel ko ci kaw minde fi yenen bi sallallahu alaihi wasallam daf doon moytandiko lo ñuy eppal ci mom ci ak tag comme ni nga xamne nasrani non lañu eppal won ci isa alayhi salam ke xamne dañuy dem ba nan ko yalla la ba nan ko yalla la ñu mu ko tambalé won ci bam gané aduna ñu tuddu ko Emmanuel li tekki Dieu avec nous Yalla ngeek ñun bam yag ñu nan ko doomu Yalla bam yag ñu nako doomu Yalla bam yag sax ñu nako Yalla la taggu yu mel nonu nak yenen bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko don moy tan jukku lo la tatuni kama atratin nasara nasamna maryam al itra nak moy al mubalaghah fi al madh itra suñ ko wax moy eppal ci ak tag kon yenen bi sallallahu alaihi wasallam limu kawé kawé ay daraja limu yëkëti ku yëkëtu ay daraja waré su ko tag ba jox ko ay cër yo xamné borom bi subhanahu wa ta'ala mo moko yeyo mune arsalahu daf ko yoni yenen bi sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haqq ci lan ci ak njub ak li di dine deug muy al ilm nafi' wal amal salih muy xam xam bo xamne dafa jeriñ ak li di jëf yo xamne jëf yu bax la jëf yu yiw la ci xam xam bo xamne dafa orienté ila Allah jëme nit ki ci Yalla subhanahu wa ta'ala wa ila dar karamati ak jëmele ko ci keuru tedda ngam ba muy al janna way itam di orienté ci jëf yi gëna rafet ci jëf yi gëna bax waye tam di orienter ci jikko yi nga xamne ñom ñoo gëna rafet ak jikko yi gëna bax di orienter nit ki ci lo xamne dafa yewena li di aduna am ak li di al-akhirah mune li yuzhirahu ala din kullihi ngir lan mu kawel wa mu kawel lambi la muta'lil ngir lan yoni gi nga xamne daf ko yoni ci ak njub ak diine deug ngir lan la li yuzharahu ngir mu kawel ko ay li yu'alihu wa
mu fetul ko kaw ci bepp diine bo xamanteni musna fe jaar l'islam dafa nek diine bo xamne dafay dik fete ko kaw wa ala din kullihi wa kafa billahi shahida mo doone ci yalla subhanahu wa ta'ala li di sere mu ne arsalahu yoninako bayna yadi sa bashiran wa nadhira yoninako ci kanam sa nga xamne danaka sa tuti mom mo ci dess aduna tukki te wonane ci mujjuk jamono lako yoni ndax yonnabi sallallahu alaihi wasallam def don wax ne bu'istu ana wa sa'aka hataini aw kama qala sallallahu alaihi wasallam mune dagn ma yoni te jamono bima yoni nak ak taxaway bes benc mu ngi melni ñaar yi talal li di baro musannikayam ak wajja top muy baro mu digg bi non nga xamne non lañu sutlante bu digg bi nim suté li di baro musanne kay bi wala nga ne baro musabal kat bi mune non la digentem ak sa tollu digent bi ñu ko yoni ak sa non la tollu xamne danaka ci njeexitu jamono lañ ko yoni bashiran mu nek ko xamne da fay begle ñi nga xamne nangul nañ mission bobu ko yalla subhanahu wa ta'ala confier nangu ko gem ko top ko mu beugal len ci ay xewal yo xamne yalla subhanahu wa ta'ala dana len ko xewal fi ci aduna ak al-akhirah yitam wayitam wa nadhira di qub ni nga xamne mission bo mu ni ko yoni bagn nañ ko rejeter ko gemuñu yonnabi sallallahu alaihi wasallam gemuñu li di dine l'islam mu len di qub ci ay mbugal yo xamne mën na len gar fi ci aduna wala chaque ne amna mbugal yu len di xaar di di al-akhirah mune wada'iyan ila Allah bi iznihi wa shirah wa sirajan munira muy wote jëm ci Yalla subhanahu wa ta'ala ci digalul Yalla subhanahu wa ta'ala nek lamp bo xamne da fay leral to kep ko xamne itam da nga top yenen bi sallallahu alaihi wasallam da nga wara nek ko xamne da ngay wote ci diine ji nga xamne mom la don wote ndax dafa waxna hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani lini de mom moy sama yoon damay wote jeumele ci yalla subhanahu wa ta'ala tek ko nak ci xam xam bu leer nañ man ak kep ko xamne dama top kon kep ko xamne top nga yenen bi sallallahu alaihi wasallam itam da nga wara wote ci lam doon wote lolo tax ibn qayyim rahimahullah rahmatullahi wasa da fay wax ne kenn du nek ci ñi top yenen bi sallallahu alaihi wasallam lulul ne da nga bok ci ñi nga xamne da doon wote ci lam doon wote wote nak lo xeur xeur ci wote na nga fexé ba tek ko ci xam xam ala bashira lo xeur xeur ci jotli nang li ngay jotli nang ko tek ci xam xam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena balighu anni walaw aya jotli len ci man donte ben aya la worom xam xam dañ nan balighu lolu taklif la daf ñuy gal ci ñun ñu jotli anni nek tashrif tendang du magla parce que ci kan ngay jotali kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala kaddu yonentam da ngay gis ci doomu adam yi sax ko xamne da fay nek kuy jotali kaddu doomu adam lolu mu ci sigire di ci contane di ci damu am ño xamne itam den ko ci jox cer ci kaddu go nga xamne daf koy jotali ab kinifa wa kayfa nak yow mi nga xamne da ngay jotali kaddu kilife yi bal ki nga xamne mom mo bind kilife yi mu yalla subhanahu wa ta'ala kon lolo tax worom xam xamine anni bobu tashrif la teranga la kaddanga la ndax lan yaangi jotali kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala ak kaddu yunus bi sallallahu alaihi wasallam anni nek lan takhfif nek oyofal mune wa hadithu an bani isra'il fala haraj mun ngeen nek li ci wa banu isra'il ay waye nak faman kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar kep ko xamne sosal nga ma waxal nga ma lo xamne waxumako na nga prepare so togoy safara ba fek nga tay ko kon lolou yenen bi sallallahu alayhi wasallam and ak li nga xamne ñaax nañu ci ñu jotelil ko itam moy tandiku lo nañu ñu jotelil ko lo xamne mom yenen bi sallallahu alayhi wasallam digli wut ñu jotelil ko wala waxuko lolu tax mu ne fa man kazzaba kep ko xamne sosna kep ko xam nga sosal nga ma way nak muta'ammidan to fek yow ya ko tay ah
da nga préparer sa waccu way li di sawra wa nga xamne wax jo xamne dafa da'if wala hadith bo xamne sax dañu dafa nek lo xamne mawdu la dañ ko sosul yunus bi sallallahu alayhi wasallam ki koy netali sax da fay bok ci nga xamne dañuy sosul li di yunus bi sallallahu alayhi wasallam ndax amna ci benn riwaya bo xamne daf na man hadath ani bi hadithin yurah wa babni lil majhu nga xamne gisef nañ ni hadith bi dañ ko ko sosal koku kenn la ci sos kat ña amna ñu riwaya yo xamne dafa dik ne yara bo xamne gis na ne kat li di wax jojo dañ ko sosal yonnati bi sallallahu alayhi wasallam koku kenn la ci sos kat li kon nak luñ xër xër ci jotali luñ xër xër ci wote ta la nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam don wote nañ ko tek ci xam xam nañ fexé ba lepp lo xamné dañ ci wo nit ñi di len ci orienter na fekk mu nekk lo xamné yoneñu bi sallallahu alaihi wa sallam mom moko jangalé mune fa hada bihi min ad-dalalah yalla subhanahu wa ta'ala gindi na ci sababu yoneñu bi sallallahu alaihi wa sallam ñu bari ci ak reer ñu nekkon ci ak cang fa hada bihi min ad-dalalah fa hada gindi na mom borom bi subhanahu wa ta'ala bihi ci sababu yoneñu bi sallallahu alaihi wa sallam min ad-dalalah ci ak reer waytam wa basara bihi min al-ama gislona ci sababu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam deedi ngumbeuti waytam orienter wa arshada bihi min al-ghayy mu gindi ak orienter ci sababu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam deedi ci ak mbewti xamne yalla subhanahu wa ta'ala mom mo yoni ki yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam bayna li sa ci sababu yonent bi itam gindi na ci ci ak reer way itam orienter na ci ci sababu yonent bi sallallahu alaihi wasallam min al-ghay ci ak ndawte wa fataha bihi a'yunan umya mu ubbi itam ci sababu yonent bi sallallahu alaihi wasallam ay beut yo xamne dañu gumbu won bu mënu ñu gis deug meneesal mënu ñu gis deug ba nanguko waye nak wa azanan summa ak ay nopp yo xamne dañu taxul ken mën ta wax deug bañ nanguko wa quluban ghulfa ak xol yo xamne dañ ko linka ñewon dañ ko tejeon nek yo xamne dafa tejeewon dara mënu ci dugg ci ngëm muna fa ballagha risala wa adda al amana muna mu jotale li di yonent gogu nak nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala tan nako defal ko mission bo xamne da fay lamb mbollem binde fi muy jinni ak doomu adama yonent gogu nak mu ko yonni won jotale nako gën ga rafetu ni jotali ko lute gogu itam joxe nako layne bir li di aw xetam amut lenn lo xamne dana jegel aw xetam li di al janna to yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax ko xetam amut lenn lo xamne yitam dana jegel li di sawara to yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax ko aw xetam kon lepp lo xamne dal da fay jegel al janna di soral sawara wax nako aw xetam lepp lo xamne itam da fay xecc nit ki yobbu ko sawara diko soral al janna leral nako aw xetam sallallahu alaihi wa sallam mun wajahada fi lahi haqqi jihadihi mun mujihad yalla subhanahu wa ta'ala deug deug jihadam waya tam wa abada rabbahu mujamu boromam hatta ataahu al-yaqin min rabbihi mujamu kidi boromam ba li di faatu dikkel ko mom yonent bi sallallahu alaihi wasallam nga xamne su jamu don wacc nit dagn nan yonent bi sallallahu alaihi wasallam may wacc waye musuko wacc ben yon waye da fay jamu boromam subhanahu wa ta'ala ba biko faatu dikkel mune sallallahu alayhi wa alihi wa sallama taslima mune yalna yalla dolli ci mom ak xewal as-sala nak worom xam xam yi niñ koy tekke ci gattal moy talabu thana'i min Allah muy sakku ci borom bi subhanahu wa ta'ala tag mu tag ki di yenen bi sallallahu alayhi wa sallam fi mala'il a'la ci pemi kawe comme ni nga xamne abul ali arrahi waxna ko tukki di imam muslim astaghfirullah imam bukhari genn ko ci sahih mu'allaqan wa ala alihi ak njabotam mun wa sallama taslima kon inshallah fofu lañu yem ci muqaddimam bi am solo bi fi jotaay bi di ñew inshallah ñu wey ak yeen ci muqaddimam bi batay
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.